ma jàkkaarloo ki nga xam ne tey li ki waral lii tey ki ay baayam nee naa la Boy Niang mi nga xam moo waral mbaboor bi ki ay baayam nee naa la doomi mbër jàngil bëre yàgg lees dana ma sa ñam ndax perte ko xamu ci Sénégal ku nekk dégg nga ko nee naa la kii dafa nekkoon champion bu mag ki nga xam mooy Sénégal papa nuyu naa la. waaw maa ngi leen di fay. Boy Niang daal di xewle li nga xam mooy open de presse war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Sa Thiès doomu Double Less li nga xam ne mooy dimanche papa combat bi nooy la ko waajee. waaw ni ñu ko doon waajal rek waaj nañ lépp di ñaan yàlla ak yonent bi barke Abdou Khadir Jilani yàlla may ñu ndam si barke Cheikh na sa saddu waaw. Boy Niang sa doom la muy daje Sa Thiès Boy Niang tey lamb ji lan la ko mën a emporter bu amee victoire. waaw ñëpp xam nañ ko yéen journaliste yeeg ñëpp ko xam bu combat bi bu ko daanee cour de grand la jëm comme yàgg naa daan nekk cour de grand ba mu daanee Baye Mandione ñu ne cour de grand mu daan Garga Mbossé ñu ne cour de grand mu daan les ñu ne cour de grand léegi egsi na léegi cour de grand bi kañ si kattanu yàlla ak yonent bi Sa Thiès dinañ ko daan si kattanu suñu borom ñëw cour de grand yàlla mën na ñu ngi ñaan yàlla si kattanam yàlla may ñu dem si combat bi. Pape ñu daal di gis yàgg Boy Niang yaay bàyyi Boy Niang lox ci Boy Niang du deñ Boy Niang yéen a yeewandoo benn kër est-ce que sentiroo ni benn jour rek Boy Niang yeewu nañ daal di koy jàpp mystiquement ndax sentiroo. non ñun waa Sambe la ñu kenn duñ jàpp mystiquement ay doomu séeréer lañu te Boy Niang yaay maam Cheikh Rimé maam kenn duñ jàpp si mystiquement kattanu yàlla te ñun waa kër Cheikh na sa sat bu lañu waaw ñu te kilifa diine yëpp tàll nañu leen loxo parce que ñu ngi wéer Seydina Mohamed ak Abdou Khadir Jilani. mais papa yow nga daal di ñëw ëppoon na peut def sa tout blanc ah papa est-ce que loolu tegtal la. waaw tegtal la. waaw bu ñëwee sax di nga gis mbaxana boobu blanc bi. ah bon waaw lamb ci sax di nga gis mbaxana boobu blanc. ah kon ni ñu lay si kattanu yàlla.